salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV Cheikh Talif ñëw ak yéen ci jàngat bu gàtt ci tolluwaayu réew mi wax dëgg yàlla du danoo bari wax du danoo mën a wax du dañ fi ëpp xam-xam du dañ fi kii mais nag doo nekk ci réew mi jëm ci li naan li raam ci ñag ba la jëm nga gis ne daf fay jëm bu pare nga noppi ñeneen noppi mu dugg fa bu pare ñun ñëpp ànd yàqule ak suñuy sëti ëllëg loolu nag duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. bu dee dafa am kuy wax te Sénégal te yàlla tax man jàpp naa ne man teg naa kaa bi la ko indi ñett maa ngi ci biir bu dee dafa am kuy wax ci li mu wax amu ci benn intérêt bu dee am na ñett man maa ngi ci biir maanaam xamuma loo xam ne que xewal gu jógee ci Macky Sall ñëw ci man xamuma xewal gu jógee ci Ousmane Sonko ñëw ci man damay wax te yàlla tax parce que tamit dañoo rêvé Sénégal bu jag dañoo rêvé Sénégal bu jaar yoon dañoo yàgg yor jikko bañkat bañkat bi nag du question li nga am na ci loo xam ne kaw li ñu ko liste Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxee boo amee lu la naqari da nga koy faj ci sa doole ak sa làmmiñ bu jafee nga soog ko naqarlu léegi nag ñun suñu làmmiñ lan am jamonoy RTS dañuy toog bu situation bi ñàngee ñu toog di wax parce que yàlla bu lay may du la may xel mu ñaaw wala xel mu rafet xel la lay may nga bëgg a wax lu rafet mu yomb la nga bëgg a wax lu ñaaw mu yomb la ñun nag fas yéene wax lu ñaaw fas yéene wax luy tukkal àdduna fas yéene wax luy taal réew mais sañ nañ wax nag loo xam ne que buñ ko seetaanee ëllëgu Sénégal ñëpp di rëccu maanaam fi mu nekk nii mbirum far dafa àgg ci li ma bëgg naa ko am rek fu mu mën di demee baax na te boobaa bu demee noonu Sénégal moo ciy perdre te Sénégal bu ci perdre ëllëg yow sa sët bi juddoogul sax yaa ngi koy lor te nag wax dëgg yàlla tubaab bi mënul seen maam yi yilif suñu maam yi seen baay yi yilif suñu baay yi seen doom yi ñëw yilif suñu doom yi suñ rakk yi ñu maanaam kañ nga ni moomu jàmmee di dañ quoi mi ngi mel ne li ñu doon def ci ñun pare nañ ci tubaab yi xam nañ ne nit ñi yeewu nañ xam nga li gën a bon mooy ngay jaay nit ab téléphone di ko jaay bu la neexee nga jaay ko iPhone 5 iPhone 4 nga jaay ko lu ko neex bu la neexee sax jël iPhone 4 ba di ko jaay 1 million mais bis bu yeewoo nag wàññil sa bénéfice ngir yàlla te xam ne kii nga doon nax yeewu na maanaam tey askan bu ragaloon ba ragalatu askan bu nelawoon ba yeewu kuy bëgg a xeex ak ñoom day metti nan teg fee xeex luy indi jàmm am kuy waxal ci ñaari camps yi bon man mën naa am koo xam ne que xanaa Sénégal lay waxal te yàlla tax yéen rajo yeeg télé yi nag foofu la di waxee gis nga kuy naxi nit ba ki ngay nax gën laa yeewu di wut nu lay naxee arrêté nax yi nan bàyyi xeetu manipulation ak yu mel noonu kenn ku ne di jël opinion bi pour jëmale ko fu la neex nit ñi da nga leen jàpp da lay jàpp kañ di la jàpp ree ku war a joxe information na ko joxe te yem ci ku war a joxe xalaatam na ko joxe te yem ci mais kenn ku ne mënoo wut koo jege pour di ko défendre di fexe wax lu ñëwagul am sëriñ boo xam tamit day wax lu ñëwagul fekk lan am na yuñ ko déy pour opinion bi jëm foofu nit ñi yeewu na ñun li mu bëgg président Ousmane Sonko nga xam ne que 2021 laal nañ ko dëkk bi yëngu ñuy laalati ko juin 2023 dëkk bi yëngu ñu jëmati ci guddi ba setul kenn xamul fan lañ jëm ngir yàlla nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ñu xool nu négocier mbir yi Sénégal am jàmm dal nit ñi mën a xëy liggéey parce que bu njëkk politique dafa am ñoo xam ne que ñi ci seen yoon nekk rek la ci seen yoon nekk mais léegi dalay yàqal nga nekk ci nga ñàkk ci nekk dalay yàqal boo waxee ñu ne la noppi non la yow est-ce que am nga fit bu demee bay wax dëgg ñu ne la am nga fit fan lañ jëm wala wax dëgg da ngay jéngu dafa ëpp léegi imagine tey ay saagakat bu ñu demee ba nga xam ne que dañuy wax nit ñi di leen déglu kon ñu yor xel yu rafet yi nu ñuy def ku yor xel mu rafet te yàlla may la génnal nga wax ci situation réew mi xool fa nga jàpp ne fii boo ko fa waxee jàmm am ñu am jàmm benn yoon jàmm ji du jàmm Macky Sall du jàmm Ousmane Sonko du jàmm opposition bi du jàmm pouvoir bi du jàmm juge du jàmm magistrat yi jàmm Sénégal lay doon parce que Sénégal bu melee mu jaaru yoon di nga yor sa xaalis bëgg jënd doo gis loo jënd wax dëgg yàlla war nañ dem ba 2023 nag ñu bëgg a dugg ci jéeri ñoo xam ne buñ ci duggee ëllëg mën nañuy may ceeb ak ay dëgg na réew sàngam laa jógee am na ñoo xam ne boobaa dañ koy def kaaj parce que lan la suñu réew amul jàmm ñaata nit ay mooy suñu réew ndax ci ay fitna yu mel noonu xeex amul njëriñ ngir yàlla nan xool muy kilifa diine moom du ma wax ci ñoom parce que ku war a joxe ndigal man du mën a jox ndigal mais muy homme d'affaires yi muy société civile ak ñi politique ak koo xam ne que am nga baat te sa kàddu rafet na nga mën a defar te yàlla tax
léegi nag bu kii naan non de dina fi amee du fi amee dina fi duñ ko tëj ngeen ko du fi amee nañ ko kii naan du mujj fenn gis nga tey diw bu ne laa dama bon nga ne ko doomu gën a bon a ci gañe nit bu ne laa dama doomu gën a bon nga ne ko ëmma lu bon lu baax nga am jox ko nan diisoo réew mi waxtaane ko te yàlla tax président Macky Sall xoolal ngir yàlla ñetti nit ñu yor xol bu xel mu rafet ñu la mën a xelal loo xam ne ko boo ko defee lii Sénégal dina am dal ilaa yow diin parce que Senghor bu fi jaaree jàll Abdou Diouf jaar fi jàll Abdoulaye Wade jaar fi jàll léegi yow nga ñëw fi da nga fee war a jaar jàll ëllëg fu la neex nga war a dugg ko ci dëkk bi sa njaboot dugg ko ci dëkk bi ñu bañ a bu ñu fàttaliku ci yow mu doon image bu rafet doon liggéey leen li ba mu rëy nag am ñoo xam ne que seen intérêt bopp tax ñu naan xambal defal yu mel noonu non boo defee du compter seen tur sa tur lay compter bul na mu yàq sa way yéen ñi nga xam ne que tamit yéen a ngi liggéey bàyyi leen xel nag Sénégal ku fi bu fitna amee ku war a toog nga génn lu la dal yaa ko am koo xam ne tamit dafa doon nitu fitna moom i tamit te tegu ko ci yoon lu ko dal moo ko teg mais li ma bëgg a wax daal mooy bu demee ba nga xam ne que jàmm pour nga régler ko faaw ay am loolu da ëpp war nan mën a toog waxtaane suñu réew mi xool fan yi dal gi nekkoon ñëpp ne indi nga xam ne que nit ñi ngi commencé di wax ci ay Sadio Mané ak ay nangam Sadio Mané ngi nii ndëgë ni daaw nekkul di waaj dem Bayern ba mu demee ren nekkul di nekk waat pour jóge Bayern daaw nga mere Liverpool ren gërëm Bayern ren nga mere Bayern gërëm ak na sax adduna ci boppam dara dafa saxul tey dogali yàlla kenn mënu ci dara na ni rafet njortu tey rafetal te xam ne adduna yàlla ci boppam li nga bëgg lépp nga am ko ni amee ko na nga ko bëggee loolu moom mi ko man sax may ko boppam parce que day yéene nit ñi àjjana nit ñi yéene seen bopp sawar nan defar réew mi ngir yàlla sa bàyyi xam taal bi ko lu kenn sënta wax nag ku ko wax yaay dof bi lu kenn sënta def ku ko def yaay dof bi mais nag bu ñu demee ba nga xam ne que télé yi war na leen bàyyi ñu wax li xew dëggantaan ñu nekk ci liberté balaa saagakat yi di occupé terrain parce que lan bu demee ba àgg foofu fan la jëm léegi kan mooy royukaay ñan mooy idole nit tamit boo waree wax am loo guerre dafa war a joxe ak corruption dëgg am fi justice am fi bu jaar yoon ku nekk ci sa bopp nga xam ne que doomu ministre ak doomu président ak doomu yolaankat sax bu ñu jotee ki jot dëggam jox ko mais léegi yow ku bëgg a def dëgg faaw nga jëm fan la jëm nan rek leen réew mi ngir yàlla xoolal ñu nekk bitim réew instant chaque instant ñu lay woo Sénégal maa nangam tiit nekkuñu nga xam ne doon benn ku toog ci ànd ndax loolu suñu réew la boo gisee ñu ne dëkk bu Sëñ Tuubaa tëdd fu Alaaji Maalik tëdd fu Baay Ñas tëdd fu Maam Limaamu Laay tëdd yëpp ñoo fi doon tëdd def nañ seen wareef def mais nag gis nga tey même ñaata nit nga fi gis seen waajur bàyyi leen fi alal ñu ñëw yàq ko ñaata gis seen waajur def ñoom diine ñu ñëw yàq ko nit lu mu def boppam la nan defar réew mi te yàlla tax man nag bu ma fi kenn di conseil naan ma yow saay am nga fi takkal sa man sama yoon nekkul ci lu jóge ci Macky Sall lu jóge ci Sonko man damay wax te Sénégal tax te yàlla tax ngir lan duñ toog di seetaan loo xam ne que bu ñëwee ñëppay rëcc am ñu ci mën a wax toog ne teg ku ci mën a wax bu doon téeméeri waxkat yi caaxaan dafa am ñeent nit ñuy wax loo xam ne buñ ko waxee mu defam yàlla mën leen may dëgg seen kàddu yooyu rus leen mais duñ toog rek naan dëkk bi dina tàkk fan jëm fii la nangam du mujj fenn dina am fenn bu ko defee dem ba kenn ku ne di xam bu moom fu mu àgg bu ko defee bu Sénégal di réccu am ñaata réew nga fi gis ñu nekk ci loo xam ne que tardé na ñun dèjà buñ xeexu def ñu dara rek dañoo tardé fi mu toll waruñu ko fi doon toll foo xam ne que fu nawet jotee ñu am problème inondation foo toll ay guerre ay corruption ay ñàkk chaque jour nga gis ku daanu kenn mënul am dara mais noonu rafetal réew mi ngir yàlla liggéeyal Sénégal kenn ku ne nga xool ne la Sénégal defal te nga bañ a xool loo amee Sénégal xaw ma mbirum système bi la xaw ma quoi mais Ousmane Sonko nañ ko bàyyi ci jàmm ak salaam mu ñibbi këram xool lépp lu yoon ñu teg ko pour réew mi am jàmm man jàmm daal laa woote mais jàpp nag il faut mu am faaw dëgg am parce que Ousmane Sonko exemple la ci li mu wane nit nag doo ko xamal bu waxee alxuraan nga gis ne alxuraan jaa ngi jaar yoon bu waxee addis nga gis ne li mu jaar nga bu waxee diine fu mu dem wane fa kersa ak yar ak teggi loolu kooku nag nga gën ko ma bëgg ko sànni ci sën bi du ma ko def man damay jàpp ne Ousmane Sonko ku baax la ci Sénégal ku Sénégal war a jàppale la ku jàppale Sénégal kon kooku mérité wu leen ni quoi nan rek la dëkk bi ngir yàlla te yàlla tax rek la ko ci jàmm nga am jàmm xool leen si suñ sa ëllëg tubaab yi boo gisee seen benn nit gaañu fa France ñaata fan ñuy yëngatu fii nit ñi dem ci gaal bi di amee problème nit ñi am na ci ñoom ay imam yoo xam ne que sax su ay lu dundee da leen di tëb
moo tax fi nekk de ku looy def boo soxloo ne imam yu jaar yoon am ko boo soxlaa loo soxla ci nit côté bu mën doon di ko am loolu du réew nag nan rek la réew mi ngir yàlla waaye seetaan ci Tektal TV maa ko wax te jàmm laa ci jublu faruma kenn nag mais nag dëgg du amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm dañ koy wut ba pare soog ko ñaan te ku ñàkk jàmm di nga xam ne lan mooy njëriñal jàmm ku am jàmm boo amul xel dëgg di nga ko foye nan ñaan jàmm ci réew mi Tektal TV bàyyi maa su àndoon ci technique bi ak docteur Wade ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak Zeynab ak ñëpp gën na waa diaspora bi ak Petit Sow ak Gaw Sow Tektal TV ngeen abonné ci page Facebook Tektal TV l'officiel YouTube bi Tektal TV jërëjëf xew dikk loraate